أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم عليه الحسين بن علي الشهيد السعيد ki ñuy wax alxuseyn ibnu ali radiallahu anhu moom day ci ñun jullit ñi ku shahid la koo xam ne dafa faatu ci yoonu yàlla yemu ci waaye dafa doon soppey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ne ku yonent bi fonk la doon sëtam doon koo xam ne ku bari garaat la ñun day lii la ñuy saxalal xuseyn waaye nag bu dee ci siid yi xuseyn moom paasale nañ ko foofu yóbbu nañ ko ba mu doon ab yàlla bu ñuy jaamu wal iyaazu billah ni nasaraan yi jàppee ne isa yàlla la noonu la siid yi jàppee ne xuseyn tamit yàlla la te loolu dana leer ndax ñoom nee nañ xuseyn mooy wërsëgale mooy faje ñu dem sax ba naan yàlla bu dul woon mooy yàlla kon xuseyn moo koy doona yaazam billah comme ni nasaraan yi di wax nga xam ne dem nañ ba naan yàlla bu doon am doom kon xuseyn lay doon comme ni ko xasan shahaata siid boobu waxe woon ak keneen ku dul moom ci borom xam-xamu siid yi loolu danañ ko gis léegi ñu ànd seetaan ko. anta rabbun min al arbaba ya Husayn أنت رب من الأرباب يا حسين مظهر إرادة الله وحركات الله يعني الله لو كان في المقام لكان حسين ظهور لله في هذا العالم ظهور لله الحسين صلوات حركات الله كلمات الله صفات الله وأسماء وهكذا صفات الله وأسماء وهكذا waaye siid yi day war nañoo am kersa seen diggante sax ak boroom xam-xami lislaam yi dem nañu ba ñu naan imaam yi duñu juum duñu fàtte ñoom day yàlla dalee na ñoŋal dem nañ sax ba naan boo ne subhaanallazi laa yashu sabbal naa ki nga xam ne du juum loolu yey na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy imaam yi ñu naan boo bëggee am wërsëg demal ci bàmmeelu xuseyn nga ne yow xuseyn wërsëgal ma soo amee aajo bu taw faju demal ci bàmmeelu xuseyn nga ñaan fa sa aajo soo amee say mbir yu jaxasoo say mbir yu të dénkal say mbir xuseyn nee na sàkku ko ci xuseynu directement nee na soo ko defee da nga gis ne sa mbir yooyu dana saafarawu demal nga taxaw ci bàmmeelu xuseyn nee na booy wax sax bul wax yàlla maa ngi lay ñaan ci xaqu xuseyn bi xaqil xuseyn ak li ñuy wax bi jaahil xuseyn nee na loolu sax bu ko wax nee na boo demee ñaanal xuseyn direct ndax xuseyn mooy wërsëgale mooy faj ay aajo noonee lañ koy defee xoolal nee na wa haadihi suura saxiixa neneen noo ko defee nu dul noonu nga ñaan yàlla di ko jaare ci xuseyn nee na loolu sax baaxul waaye ñaanal xuseyn directement اشفني يا حسين ارزقني يا حسين اقضي حاجتي يا حسين وفقني مباشرة تتوجه للحسين قل له سويها إلي ما تروح تقول اللهم إني أسألك بحق الحسين لا ولا تقول للحسين يا أبا عبد الله ادعو الله لي بأن لا تقول له يا حسين اشفني يا حسين ارزقني يا حسين أفض علي المواهب خطاب مباشر إلى الحسين هذه الصورة الصحيحة هذه الصورة الصحيحة xoolal keneen ci ñoom ne dangay dem ci bàmmeelu xuseyn la nit ki di wax naan allahumma innahu abduk wabnu abdik wabnu amatik nga xam nit ki bu génne àdduna sax buñ koy ñaanal loolee la ñuy wax nee na loolu demal ci bàmmeelu xuseyn nga wax ko yow xuseyn man day sa jaam laa say doomi jaam laa say doomi jéebéer la samay mbir yépp ci sa loxo la nekk yow yaay sama sang أبا عبد الله عبدك وابن عبدك وابن أمتك المقر بالرق والتارك للخلاف عليكم إلى آخر الزيارة فأنا عبد بالمعنى الحقيقي وآبائي عبيد إلى آدم وأمي أمة وأمهاتي كذلك إلى حواء وأنا مقر بالرق في فنائك يا حسين وأنا مقر بالرق
في فنائك يا بقية الله، فأنا عبدك وابن عبيدك وابن إمائك وأنت سيدي. mbokk jullit ñi lii bu ñu ko waxee kon amul dara lu deseeti borom bi subhaanahu wa taala. yéen siid yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp lii delloo siwaat leen seeni xel te yëg ne lii ak sànkute la ak réer la. ñun ay jaamu yàlla lañ waaye duñu ay jaamu Xuseyn. lu mu tedd tedd ab jaam la ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala. ñépp ni ñi ñëwee taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala di toroxlu noonu lay Xuseynu di ñëwee ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. kon moom du yàlla rekk ay yàlla, jaamu borom bi la subhaanahu wa taala. nit ku baax la, soppe la, dafa bokk ci ñi gën ci xeet yi, dafa bokk ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg. waaye loolu nag du tax ñu jël àqu yàlla daal di ko koy féetale. yemuñu ci nee nañ yowmal qiyaam xoolal kenn ci ñoom nee na yowmal qiyaam al imaam Xuseyn dafay taxaw ci buntu aljanna ak buntu safara yi, mooy digal kuy dugg mu dugg, ku ñu war a génnee moo lay génnee. wala iyaazu billah. déggal nee na yowmal qiyaam yonent yi sax duñu dugg aljanna lu dul ci ndigalu al imaam Xuseyn. yowmal qiyaama yaqif al imaam al Xuseyn ala baab al janna wa baab al naar, yadxul man yadxul wa yaxruj man yaxruj. واعلموا أن الإمام الحسين عليه السلام لا يدخلون الأنبياء إلا بإذنه. عدا إذن الحسين لا يدخلون الأنبياء بالجنة. هذا من فضائل أبا عبد الله الحسين. waaw su fekkee ne Xuseyn moo gën yonent yi, waaw ñun dey musuñoo gis turu Xuseyn ci alquraanul karim. lu tax yàlla tuddul ay ngëneelam ci alquraanul karim? lu tax yàlla musuñoo wax dara ci alquraanul karim ci mbiru Xuseyn? mbokk yi, diinay siid yi diina la joo xam ne diina la ju juunu la, diina la joo xam ne ju ñu war a jubbantiwaat la. keneen ci ñoom génnati ne ku dem aji màkka dem ci arafa nee na benn aj rek la yàlla di bindal, waaye boo demee nag bisu arafa ci bàmmeelu Xuseyn nee na dañ lay bindal junni aj, mooy tiyaabay million ci ay aj ak million ci ay umra ak million ci ku goreel ay jaam ak million yi fas yoo xam ne dañ ko saraxe ci yoonu yàlla. xoolal li ñuy wax lii dafay wane ne ñoom dañoo bëgg a wëlbati nit ñi ñuy dem ci bàmmeelu Xuseyn bisu arafa daal di bàyyi aji màkka, ndax jàpp nañ ne dem ci bàmmeelu Xuseyn ci waxtu wi ñuy def aji màkka ci bisu arafa nga xam ne bis boobu kenn mënu koo wuute ba noppi am aj, ñu ne la boo demee ci bàmmeelu Xuseyn da ngay am junni umra, junni aj, junni goreel jaam, junni fas yoo xam ne dañ koo financé ci yoonu yàlla. an abi abdillah qaala man zaara qabra al-Xuseyn yawm arafa kataba allah lahu 1000 حج مع القائم، 1,000,000 و1000 عمرة مع رسول الله، وعتق 1000 نسمة، وحملان 1000 فرس في سبيل الله. mbokk yi, pas-pas bii day ñun day ñu ngi ci setal Xuseyn ibnu Ali radiyallahu anhum ajmain. setal nañ leen ci ba ñu set wecc, ndax xam nañ ne Xuseyn nanguwul lii, Xuseyn mësta woote ci lii, Xuseyn ci wéetal yàlla la doon dund, ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar ñu doon sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye lii nga xam ne boroom xam-xami siidi ñu ngi koy nettali ay sos la yoo xam ne dañ ko sosal alul bayt, sosal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu yàlla musal ci les pas-pas yu ñaaw. ومن مثلهم في الورى سؤددا هم القوم مثل نجوم الدجى لمن تاه في مهمهات الردى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى.